Assalamualaikum. Togu ndar togu ya isa mo ñëwaat tay di leen indil mafé di leen nuyu di leen sal di leen gërëm di leen sarkal tay ji nak dama ñëwoon rek indil leen mafé mafé yapp lay doon bu and ak tuti ganar waaw ndax tay téwuma marché dama xëc ci frigo bi rek sét desiti fi né légumes yi gisoo motax ma blanchir ko ni xol li fi nek yeen da ngay sakanal borom xeur day sakanal xol li légumes yi bañu set xaw ko saaf touti avant ma saaf sama ganar xos ko ba mu rafet machallah dadi ko saaf tek ko nele mafé bi nak dina am ganar bi daf fi desone ma saaf ko bolé ko ci ndax dafa neex ci mafé ganar dina am légumes yi bu la nexé nga saaf bu la nexé nga tembal da ngay rafetal rek mu rafet bo amé sa gan da ngay défar ba mu rafet mëna présenter sa bol ba mu rafet waaw dina am ndawal la ngi ni machallah dina am nokkas bi kani la oignon vert dina am céleri dina am persil chinois dina am poivron dagatu poivron bu déssone dina am netatu dina am soplé dina am lacc yoy lay bolé deub ko nokkos ko bamou saf sap da diko def ci mafé bi légumes yi supamé yi ndaw yi dafa neex ci mafé bima ubbé frigo bi mu dess fi mané xara ma jël ko ak jaxato yek tamaté domi tagat bamou sew tamaté lokati tomate bangi nonu tiga dégé bangi mo fi déssone ci ngalax bi mané nañ ko mafé soplé bi lay rosi sama xorom ngi sama kané bi di len sante di len gërëm di len sargal ma ngi dégg ñaan yi di dégg conseil yi ngeen may jox machallah xel du doy buma way mëna jappalé rek ci conseil duma du doy ta xel doy te luñ la ku la jox conseil ku la bëgg la ku lay yokku la ma ngi len di sante di len gërëm ñu commencé marché bi nak ci bismillahir rahmanir rahim waaw léegi ñu roti ndawal li may roti tuti ndax tangay dewlin ci motax may def tuti roti avant may wone ci do tuti dewlin la tuti dewlin dama ray fol bi rek ma fay dafa taw gra motax ma def tuti dewlin wala ngay lay ta tuti mu fer def na ci xorom def ci ndawal li xorom bi dama ko tegol ci taw yapp bi netan sama domi dañ ma nan mama bu faté forom de nga machallah ci nak may doli ay sant bu wer am legi ma def soplé ci touti ci rek am ñeu jël kuddu bois bi mo ko sama ko bua kon sa mo bay def bruit bu bay nek ci sama tebe sama te dom bi waaw legi def na kuddu bant bi kon sa mu bañ def bruit bu bari legui damay def sama tamate nak sama tamate dama koy foyel bu dé soxna la mune na ma bu foyel tamate bi foyel lu lay tamate bi day gawa da ay def ni ay ko ak yar tuy ba mu dox ay sama benn goro mo fi ñew indil ma ndawal li dani ko mafé ñu leen sant nak ci ñeen jërëm bu baax ñu nuyu mami Diouf ma nekk ca Touba ak Pat Diouf Salimata Sarr États-Unis machallah ku lim day Diouf ku ma sax lim ma ko ñu lay wo machallah togu di neex na lepp
yun rek na pinekal. Wow, legi bah na ni. Nawal li perna. Kina, yung kayo kate, tamate yi dot na, bah na ni. Legi damay jel sama tiga-tiga. Yak ko si ndox parce que lelay bañ mu dugg ci tiga deg bi amé souf wala dara rek ama fa day xajal mo tax da ngay def ndox mu bari tek tiga deg bi mu tey xolli tur gerté yi ak gerté yi sew yi yepp taaju ci souf da na di ñoru di nek yang galak tadi gel nak dama bëgg laurier sank def na xorom patte wu ma xorom legi ma jël sama laurier def ci dembon na lu tollu lu ëppon li tuti ci nokkas bi ma fa day saf laurier ak laaj ak oignon poivron netatu céleri soplé soplé bu doon dama yoré fourno dama jël soplé bi dugal ko ci tatu fourno bi bayiko touti fofu mu lak lak bobu dafa am lol mana ñi toggé fourno mën nañu jël soplé bi dugal soy togg mafé da ngay ñew rek jël soplé bi dugal ko ci jël soplé bi dugal ko ci soufu fourno bi ci doom taal bi mu lak soplé yi ba ñu doré non nga xolliko ne soko bolé nak deub ko yépp pobar laaj kani sofia kani bu sew poivron oignon ak céleri ak persil chinois mom la deub ni la ci def ni ngi dina doli wat touti ndox may ko mu noy mana bax bu bax ba ñor am legui ma yokkat touti ndokh ni tay mom dama am ay gan motax ma defar mafé bu bari inshallah nak mom dama xer mom ma di def sama ay legui patas be yoy comme dama ko saf damay xaar touti affaire yi gëna dal ma dal di ko ma dal ci def patas be pomputer bi bu ñoré rek ma seppi lu ñor ma seppi ak kanaar gi man na xaar tuuti momit legi man na def sama kanaar def ko ci nak man walu kanaar la rek ma di def sama legi lu ñor nak ma seppi lu ñor rek ma seppi ni def ko fuddu ay ko muy tax dank fa xel yeb ñor inshallah legi ma def doli tuti xorom sakali soga ma def tuti xorom waaw legi ni ngi commencé faire legi mi tam ñu ngi reste ñor nañ ay set patasi ak yi ma seppi ko legui xorom bi baxna sakali fe na ca sank legui damay suuy sama pobar adi tek vinaigre adi ha tuti mu xelli ma fi bi xelli tadi ya bu ñu ñëw rek rek tak tay tax taw liñu di jam gën waaw legi ma fi bi paré na inshallah yépp ñor na sax na neex na inshallah ma fi ganar bi mom ak yaap bi mom tamit dara la dé inshallah
dama seppi sama sama légume def ko à part pour bañ mu tass hein defar na sama ñankatan daal di ko tek ci côté bi sandi ci sama ben kaani xana du yek rek ka dess difa may ñepp amna sama ay abonné yu nekk ba Chine Canada France Italie Espagne Mauritanie Gambie ñepp ma ngi len koy may ak wa Dakar yépp wa Sénégal yépp ma ngi len koy may ma sha Allah di len ziar di ñaan nak COVID 19 bi di corona bi di mbassmi yalla nañu ko fi yalla tegg yalla nañu ko fi yalla tegg yalla nako fi yalla raxas bu mu set wetch di raxas loxay di joxe distance suñu digënté ben mètre hein tay ñëmé set rek waaw tay moytu yalla musul ñu ci nax mom rek ko mëna musul yalla ci yalla musul musul ci aduna wërngal kep ci barké sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam min ya rabbil alamin ma sha Allah ngi ni ma koy yekal ñep ma fe yap ak canal ma koy yekal ñep di nan sama abonné yi sama sama dom yi hein ñi fi nek ma ngi leen nan togg leen ko rek ngeen essayer def leen ko ni rek bégal seen di leen jappalé nak ci sey bi may seen yaay di leen jappalé ci sey bi rek ma sha Allah kontan na trop si yeen ay ba ñankatan ba ngi ni ma sha Allah na sama ben ciib bu dij rek bu gatt bi dal diko def ben ñankatan bu noy waaw ñor xom ma sha Allah diko may ñep tay xaar ñu am yenen tonko